képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. bismillah bismillah barkatu wa seera Fall asalaamaaleykum wa rahmatullah bokk ji ñu ngi leen nuyu yéen siyaar ci seen télévision di Laye Xassida TV Touba Guédé ñu ngi leen di siyaar lu bëree bëri tey nag di bis bu am solo ñu doon amal safar fii ci Touba Guédé waa Touba Guédé donc amal di ana bi gën ñu koy amal nag tey nag mu nekk bis boo xamante ne mooy bis bu sant Serigne Touba ak di ko sant la boromam di bis boo xamante ne képp kuy murid rek muy ndaw muy mag yoon la nga def ci sa pëseef def ci sa njariñ ndax ku ci def doo ko réccu kon mbokk yi ñoo ngi toog suñu naataango Cheikh Anne di bokk di kenn ci jëwriñ yi nga xamante ne ñoo ngànk liggéey bi yor communication bi Serigne Cheikh ñoo ngi lay siyaare te bàyyi nga nuyoo mbooloo mi ñu lay seetaan ci Laye Xassida TV. salaamaaleykum maa ngi ziar bu baax yéen seen waataay waaw fondation Xassida TV maa ngi ziar bu baax di jël seen waataay Touba Xassida TV di leen jox seen waataay leen ziar bu baax di delloo nuyoo bi taxa di wax sa waataay di ziar bu baax a baax di nuyu sama mbokk taalibe bi yëpp ñoo bokk liggéey bi maa ngi leen ziar di jël seen waataay. jërëjëf sëñ Cheikh ba tey rek ñu ànd ak yéen ci Touba Xassida TV wala am question yu ñu war a laaj sëñ Cheikh ñoo ngi lay laaj liggéey bi fan ngeen kañ ngeen ko commencé ak fi ngeen ci am lan moo yokk ci liggéey bi ngeen ko commencé ak bisu tey bi. waaw delloo siyaare sëñ Tafa delloo siyaare bu baax liggéey bi ñu ngi ko tàmbali 2 ans ci ginnaaw mais bi ñu ko tàmbalee descend en brigade comme nii quoi mais xam nga rek toog li siy valé wax toog moo gën rek moo tax ñu ne def ndànk ba tey 2024 ñu def lu sotal ci sawar gi te di ñaan sëñ Tuubaa liñ def si bisu tay bi mu fëlal ñu ko ba nekk ay bisi yoo xam si ne def lu mucc ay liñ def ren bu doy na ci def lu kof loolu la ñaan sëñ bi waaw di soññaat ndaw fondation 2024 bi incha allah rabi ñu waaj a 2025 liñ def ren ñu def lu kof waaw di farlu ci liggéey bi di waxtaan di communication ci groupe bi waaw di waxtaan di bañ a réeroo daal lépp li ñuy def li koy defee di xaajale di dóorandoo incha allah rabi. jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yi am na solo ñoo ngi lay jaajëfal xam naa kon dañuy ànd ak kenn ci jëwriñ yi bu ko defee ñu may leen publicité te ñëwaat jërë ngeen jëf ci Touba Xassida TV ànd ceeg sunu jëwriñ As Anne di kenn ci kilifa yi ñi nga xam ne bokk na ci ñi sas liggéey bi sëñ As nag tey dafa toog fii ngir sant mbooloo mi wax ci kàddu mbooloo mi wax ci kàddu jëwriñ ji di sëñ Layane kon sëñ As ñoo ngi lay siyaare di la dal fii ci Touba Xassida TV di la wax nga santal ñu mbooloo mi ak lan ngay waxaat lan ngay soññaat tout tànk yi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi bu ko defee ñu def ko rek nga defaale ko benn rek daal di nuyoo waale tàggoo waale ñu mën a tëj émission bi ba yeneen jëmi jamono bisimilah sëñ As ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen masawu di leen ziar yéen ñëpp ci màggal gi di gërëm gaa yëpp ziar ñëpp di nuyu ñëpp li nga xamante ne si ni moom kàddu yi mën naa bañ a gudd sax xanaa sant ak ngërëm rek ndax liggéey bi lépp rafet na macha allah leen ñaanal suñu borom gën a yokk taxawaay gën a leen a defal tawfeex ndax dañu waroon wax sax waxoon nañ ko dem waaye léegi dañuy gën a soññaat gaay yi rek liggéey bi rafet na dëgg yàlla daanaka daal dañ leen sant rek di leen gërëm di sant suñu rak yëpp luñ bokkal liggéey bi yëpp waaw leen sant leen gërëm loolu daal moom moo doon ndax wax dëgg yàlla liggéey bi moom sant rek waaw suñu xol moo fees xanaa daal wax ji daal naa bañ a gudd daal jërëjëf kàddu yi am na solo jërëjëf sëñ As ñoo ngi lay sant di la jaajëfal di ñaan saa borom defal la tawfeex nga yàgg fi ànd ak say rakk ak képp koo xam ne yaa ko féete mag ak ki la féete mag ñëpp rek kon mbokk yi jërë Touba ak sa asalaamaaleykum ñu ñëwaat ci seen Touba Xassida TV di dal naat kenn ci jëwriñ yi sëñ Xaadim Anne moom it di jàmbaar lool ci liggéey bi am ci fasif lool sëñ Xaadim ñoo ngi lay siyaare di la dal ci télévision Touba Xassida TV di la bàyyi kàddu gi nga nuyoo. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi siyaare mboolem képp kuy seetaan
Touba Xassida TV rek ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di leen baal di leen baal di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu màgg bi nga xam ne si ne moom lañ bokkoon nekk képp koo xam ne si ne ci fondation bi nga nekkoon de comme ni ko jëriñ ji waxe ñu ngi lay ndokkeel te di leen siyaare te di leen baal xaq bu baax a baax waaye coono yi yëpp coono yi mbégte la ndax ku ci nekk rek yëg-yëg nga doon demee ak yéen lépp rek ngir liggéey sëriñ bi kon ñooy siyaare ñëpp di baal xaq ñëpp tey baal ñëpp waa ko sëñ Xaadim lan ngay wax tout tànk yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw di gis ni ñu doxalee liggéey bi lan nga leen di wax ngir bu ëllëg bu liggéey bi yegsee ci ñoom nan lañ ko war a doxalee. waaw di soññiwaat bu baax baax suñu bopp tey soññiwaat ndaw ñi ñëpp di wax ne ay at ci ginnaaw suñu mag yi ñoom ñoo ko yoroon donc liggéey bu mucc ayib dooleel ñu nag jàppale ñu bu baax a baax a baax ndax tey nii ñu ko defe nii ñoom ñu toog suñu ginnaaw bàyyi ñu ndaw ñu jiiti daal di liggéey ba lépp jaar yoon ci ñoom lañ ko jàng ndax ku mel ne ay année ci ginnaaw sëñ Laay Aan jiit nekkoon na fi Cheikh Aan nekkoon na fi As Aan nekkoon na fi ñoom ñëpp képp ci bi ñëw rek am nga loo yokk ba tey jëriñ bi sëñ Laay ak Cheikh Aan nekk ci ñoom tamit di def loo xam ne si ne dafa kawe njortu te loolu lépp seen tànk ñoom jëwriñ ñi fi jaaroon ci leen ko nampe kon dañ leen di ñaanal ñoom ñu yàgg waaye nag di soññiwaat ndaw ñi di leen wax ne liggéey bi nii la liggéey Serigne Touba amul xale amul mag képp ku ne fan ci yam rek wala Serigne bi comme sëñ bët yi daan wax rek Serigne moom am na fu la foo ko toll rek mu toll la képp ku nekk na nga jàpp ne liggéey bi sa liggéey la soo ci nekkee mu jëm kanam te boo ci manqué nga jàpp ne dara doxul waaye nag dañ leen sant bu baax a baax ndaw ñi ñëpp di leen wane nañ seen yéene bu baax a baax ndax cotisation yi kenn desul ku nekk danga doon jéem a njëkk a matal ñoo am na ñoo xam ci matal nañ sax ba daal di def loo xam ne si kawe nañ jox kon dañ leen di ñaanal bu baax a baax waaye tamit di leen soññiwaat bu baax a baax di leen wax ne liggéey bi nii la nañ gën a góorgóorlu jàpp bu déwénee ñu def lu ëpp li mu defoon incha allah rabbi wax ko sëñ Xaadim xam naa dañ lay ñëw yow seen kàddu gu mujj bu ko defee nga tàggatoo lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci waa diaspora bi te yàlla dogal màggal si woon waaye seen addi yi ñëw na ak ñi nga xam seen addi ñëw lan nga leen soññ ngir ne ku nekkul ci dëkk bi teew sa addi daa war a ñëw ndax xewlu sëñ Bàmba la lu ci waaye def rek boo ko réccu lan ngay wax ñooy waaw di leen sant bu baax a baax ñi nga xam ne si ne am nañ yéene ci ak ñi nga xam ne si def na ndax ku ci nekk ci ñoom rek li may yëg ñoom loolu la ñu yëg sëriñ bi rek leen ñor kon dañ leen sant bu baax a baax am na ñoo xam ne gis nañ leen ñun gisatuñu dañuy jàpp ne communication bi peut-être moo àggul ci ñoom comme ni mu war a àgg ci ñoom waaye du ñu gën a yaatal communication bi jokkoo ñëpp ñi nga xam ne si ne ci diaspora bi lañ nekk su ko defee ñu di waxtaan ak ñoom daal leen a xamal ñi nga xam ne si ne noonu la ñu doxee bu ko defee gëm naa ne ñoom ñëpp dinañ ci ànd kon liggéey bi day doog a door kon dinañ yaatu laal liggéey bu baax a baax waaye tamit di leen sant bu baax ñoom ndax ku nekk joxe nga sa alal ba pare toppaat ci di saytu chaque jour fu mu toll nga koy xam kon ñooñ dañ leen di sant bu baax a baax kon su ko defee ñoom leen di baalaax baax a baax di baalaax ñëpp coono yi metti na waaye tamit lépp coono yi mbégte la lépp coono yi bànneex la li Sëriñ Tuubaa jar na lool kon ñu ngi leen sant bu baax a baax communication bi nag dinañ gën a yaatal communication bi fi waay man di nekk ci àdduna man ci jot incha allah rabbi li may wax li ma ci seede mooy Jiili Jóob ba ca diaspora moo doon dajale xaalis bi te tey ji nekkul ci dëkk bi ca diaspora nekk di ko dajale kon loolu day wane ne ñoom am nañ pësëg ci liggéey bi kon ku nekk nit ñi nekk ci dëkk bi kon war nañoo roy ci loola kon mbokk yi ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen indi doon ci seen émission café gi ci Touba Xassida TV di leen jaajëfal di leen ñaanal saa borom defal leen jàmm at mu ñëw dàq at ma ci topp bi barakat yi maam si Ibra Fall barke borom Touba Njaaréem jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Touba Xassida TV ki leen di bégal yaa ngi def képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot